Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV tey nag ñu tase gan goo xamante ni moom jàpp naa ne miin na dëkk bi lool wala miin na àdduna bi muy El Bachir ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara di la dalal ci Tanim TV. macha allah Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu yéen tamit bu baax a baax di leen siyaare di bég ci dalal gi ngeen ma dalal incha allah. Sëñ Bachir bëgg na nag bala ngaa kii nga wax nu yaay kan fan nga ganee àdduna fa jàng alxuraan ba tey nag nga bokk nag di sulutu kaang yeeg fóore yeeg yëpp. ndeysaan macha allah su ñuy wax nag Basiru moom Badar la bokk. muy dëkk boo xam ni dëkkub alxuraanul karim la ku xam Badar xam ni ki ko sos it li ko taxoon mu sos ko leen rek la mooy jàng alxuraan ndax fépp fu mu mus a dem sax bu ko fa nit ñi fekkee mu xam dina yàq jàngum alxuraan gi da ko daan bàyyi dem feneen kon foofu laa sosoo bu fekkee ci wàllum jàng tamit ñi may gis xam nañ ma bu baax man Al-Azhar laa jàngee bu sëñ Murtala fa laa dalee jàng tey ku xam Al-Azhar xam ni produire nañu baree bari ci ay boroomi xam-xam fa laa jàngee ba ni ma fa amee BFM continuer di jàng ba am bac bi ma amee bac it dem université def fa 2 ans bi ma fa defee 2 ans nag ci laay doogay tourné waat ngir mokkal alxuraanul karim nga xam ne man yéex naa mokkal alxuraan lool ndax damaa jàng ba sori xool sama diggante alxuraan gis ni xaw naa cee faible lool ma daal ci defaat yi ay jéego defaat ci effort dem ci ay daara yoo xam damaa laxasuwaat bi may nekk mag dem daara ngir jàng alxuraanul karim ak yoo xam ne samay effort bopp la surtout sax jamonoy Covid bi nga xam damaa ñëw Touba ñu tëj ñu fi daal ni amul génn ci région yi boobu nag ci laa jàng alxuraan nag ba mokkal ko ba xam ni mokkal naa ko. kon Covid bi am na njariñ de. waaw macha allah man kay Covid bi moom bokk na ci ñu bëree bëri dañ ci naan dañ cee loru waaye man moom Covid bi daf maa jëriñ ndax ci laa jàng alxuraan tëju sama kër mag bu ñu naan soxna Ndeye Gueye fa laa doon jàngee ñoom mujj gi sax dañ naa waa kii xanaa daa nekk daara ndax dama fajar gi yëpp damay jàng ci kaw moo tax man alxuraan dama ko mokkalee ni ma ko bëgg a mokkalee moo tax yu bëree bëri laaj yi may laaj tamit foofu laa ko jëlee rek jamono jooju may tëju di jàng alxuraan macha allah. man borom xam-xam yi waxoon nañ ko nee nañ mënoon nañ ci am luñ ko exploité bañ a bàyyi temps bi rek mu widdi noonu dem macha allah jërëjëf sëñ Bachirou ñu gis la nag nga indi phénomène bu bees boo xamante ni da ngay wër di dem ci régions yeeg ci daara yi di xool xale yi mokkal alxuraan nga mel ni da nga leen di toppal ñenn ñi nga dikk ci xeeti ruube yi ñenn ñi nga dikk ci xeeti saar yi nga xam ne dafa nuroog yooyu di leen ci kii loolu ban nga jël esprit bi. macha allah comme li ma la wax rek c'est que man damaa dem ba nekk mag yëg ni kat alxuraan man néew naa ci doole ma dem jàngiwaat ko ba ma ko jàngee tamit ma gis ni mokkal naa ko ma xam ni kon lii lu mën a nekk la ma seetlu tamit am sama waajoo xam ni dañ doon daje jamono ju nekk di fittante ci alxuraan bi mu duggee ci marché bi benn jour ma fittu ko ma gis ni kat mi ngi dellu ginnaaw ci alxuraan ji te marché baa ngi koy tàmbalee jàpp bi ma ko fittee ci mbooloo rek mu daal di juum mu daal ciy xaw a am kersa ma daal di bi ma delloo ca kër ga ñeenti fan mu waxaat ma ñëwaatal waaw keroog da nga maa bett nangam ndakate moom loolu def na ko aal ba mu dem nafari ba ma ñëwaatee gis ko mu daal di mokkal normal ma ni kon lii aw yoon la boo xam ne suñ ko wanee rek incha allahu rabbi dana tax nit ñi di gën a nafar alxuraan benn baa ngi noonu ñaareel bi tamit mooy gone yi may wane mooy xale yu ndaw yi ngir gën a motiver waat waajur yi ngir ñu jël seen doomi jox ko daara mu jàngal ko alxuraanul karim soo gisee it lépp lu may wane phénomène lay doon ca mbir ma ndax keroog maa ngi dugal xale boo xam ne ki ñaan soxna jaara daa mokkal alxuraanul karim dem di jàng français ba nga xamante ne nii bi mu mokkalee alxuraan dem jàng français toog na fa plus de 10 ans te teewul ba tey mu téye alxuraanam kon loolu leçon la ci ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan ba pare waaye nekk ci école français bi di jàng yenn saa yi tamit ma wan la koo xam dafa nekk ci métier am ba pare yor alxuraan kon yow mi nekk sa métier tamit mën ngaa xam ne alxuraan mokkal ko mën naa ànd ak nga yoraale sa métier kon message yooyu laa ciy jàllale macha allah. ginnaaw bi nga ko tàmbalee yan moo la ci gën a yëpp sax da ngay wax ne rek yu la marqué waaye yow ban moo la ci gën a marqué yow mi doon liggéey mbir mi. macha allah ku nekk nag daje naa ak moom ci alxuraanul karim ñu bëree bëri gis naa leen ndax yaakaar naa dëkk yëpp dugg naa fi ci yu bëree bëri boog gis naa kaang mu nekk waaye ñaari mbir dañ maa marqué lool ki njëkk mooy Mouhamed Tine ndax Mouhamed Tine lu tax mu marqué ma mooy moom dafa nekk silmaxa benn waaye ñaar tamit mokkal alxuraan mën nañu sax loolu dese naa yéeme waaye mokkal ko ba pare mokkalee ko nu yéeme nga xam ne laaj yi nga koy laaj boo ko waxee sax mu wax la runge gi boobu fan la nekk ak nu mu fa nekkee ak nangam man yooyu dafa dem moo tax sax sama bisu nafar bi moom laa ko jëloon dara jël ko ngir ni mu ma yéemee ci alxuraan
beneen bi mooy Démo Ndiaye ñaari seex yi nga xam ne jël naa leen fii ca Touba ñu doon tamit ay xale yoo xam ne xale yu ndaw lañ waaye mokkalee alxuraan ñoom tamit mokkal gu ma yéem ñaar ñi daal ñooy ñi ma ci tuuse dëgg-dëgg nag ci ak xam naa su ma ciy dolli mooy ki jël concours nafar bi boo gisee teg ko am mbër bu la rombee nga ne kii warut a xam dara ci alxuraan nga xam damaa ñëwoon di laajte lam yokku ni mu ne ma fu la neex laaj ma ci alxuraan ma ne ko déedéet loolu mënut a nekk mu daani ma laaj ma ndakate ndeysaan macha allah mokkal na alxuraanu karim waaw Dakar la dëkk nga xam ni kon foofu jox na ma fa leçon bul gis nit di ko xeeb ku mu mën a doon rek jàppal ni war naa xam dara keneen ki tamit dama xam naa ni ñeenteel bëri nañ waaye keneen ki tamit mooy ki nga xam ne boo gisee mën nañ ñi dañ naan wérut mu nekk marché Njaareem man bi may nekk xale laa ko xamoon di ko fa romb muy bind ci tali yi nit ñi di doxante muy waxanteeg ñoom wax ju ñaaw keroog bu ma fa ñëwee di laaj lam yokku ni mu daal ni moom mën na koo tari ma ne ko déedéet mu tari ko tari bu set wicc ba amul benn yàq yooyu yëpp daal yu may daj ci liggéey bi la ñoo xam ni macha allah rabbi yàlla may na leen ci alquranul karim danoo gis tamit ñi nga xam ne dañuy bind yenn saa nga dem xooli ñu bind ak yooyu mbind mi da nga cee def taxasus da nga cee xam comme ni nga man ci alxuraan ji ni nga xamee mbind yi tamit macha allah bu dee bind nag maanaam jotuma bind sax alquranul karim waaye nag bari na ñu may fréquenté ñoo xam ni ay nitu alxuraan la ñu mën a bind ku mel ni sama mag Serigne Salihu Gueye Badar bind na kaamil Serigne Abdul Khadir Gueye Badar tamit moom tamit bind na alxuraanul karim ak sama benn mag bu ñu naan Serigne Moustapha moom tamit mën lool bind alxuraanul karim man sooy gis sax bindu arabal bi laa gën a mën que bindu calligraphie bii ñuy bind ci alxuraan waaye su ma gisee xale yoo xam ni dañoo mokkal alxuraanul karim toll ci 10 ans 11 ans ba pare mën koo bind te duñ ko xool loolu daf damay yéem ma bëgg koo won ñëpp ñu xam ne Sénégal amul lenn lu ko nit di jaay ci alxuraanul karim lépp looy wër ci alxuraan mën nga koo fekk ci réew mi di Sénégal. loo yëg ba ginnaaw bi nga yëg ne da ngaa war a continuer ndax affaire bi nan la ci nit ñi kii ba nga yëg ne lii daal dootoo ko bàyyi. macha allah loolu rek la ndax tey fu ma romb ñu naan borom alxuraan jaa ngi nii man fi mu toll ñu bëree ba dañ may laaj naan ma waaye sëñ Bassirou lii loo ciy am coono yi ngi ciy daj nanga mosuñoo gis nga laaj ci lu mel noonu man leen déedéet du ma ko def ndax li ma ci am nit yor na milliard te amu ko mooy gis ma nit ñi maanaam romb nit rek mu daan ni la yow borom alxuraan ju neex jaa ngi nii benn ngoog ñaareel bi tamit mooy ki ma jëloon buntu Pikine nga xam ne dama koo jëloon mu fët bi ma ko jëlee mu juum ma laaj ko ñeenti laaj mu tontu ñaari daal di juum ci yeneen yi ndeysaan ndakate weeru koor gépp bàyyi na njaay mi dem di nafari ba ma gisaatee dafa jàpp sama loxo bi keroog ñëw ma woon ngir filmer sax mu ni ma tey danga may laaj ma ne ko mu ni ma yow rek laa xiif fi mu toll nii tey doo ma tegal dara sax maa lay tegal sama yére yi ma laaj ko ci mu tontu bu rafet ma ne kon lii aw yoon la yooyu daal moo ma ciy motiver ba nga xam ne du ma sonn ak bëgg gi ma bëgg alxuraanu karim nga xam nit bu bëggee dara di ca nekk du ca sonn ndax fi mu toll ki takk ay dàllam di daw di sport yi soo ko yónni woon ci distance yi muy sport yi danaan la jox ma xaalis wala ma jël taxi waaye bu dee daf ko bëgg rek mën na ko dawal boppam daanaka énergie boobu laay am ci liggéey bi ba du ma ci sonn du ma ci yokkat macha allah. yow yenn saa nga dalal benn xale nit ñi ak yow ci sa bopp sax ngay wax ne kii ni mu tuutee mokkal nga war kii day war a toll ci dal ak yooyu mokkal na alxuraan après lan ngay yëg boo ko kiyee ba noppi. waaw damay yéemu da ngay yéemu de wallaahi lazim da ngay yéemu maanaam yu bëree bëri yoo daan gis man dama doon topp alamul arabi maanaam monde arabe dama ko doon topp bu baax a baax di xool ni ay Youssouf Henshi xam naa ñu bëree bëri xam nañ ko ay ñu yéeme ci alxuraan waaye man ma doon topp ñooñu waaye bi ma demee ba dugg ci liggéey bi ndekete lu mel noonu mi ngi ci biir Sénégal te ñun xamuñu ko woon léegi nag su génne googu ma koy génne maanaam su ma taxawee xale bi maanaam da ngay gis xale boo xam ni maanaam da ngay yéemu daal ci yàlla maanaam xale yoo xamante ne nii 10 ans 9 ans wallahi lazim 9 ans la ñuy am 5 ans la ñuy dal wala 6 ans 3 ans ñu jàng ko mokkal alquran mokkalin wu rafet fi mu toll Sénégal bokk nañ ci dëkk yi gën a mën riwaaya wars ci àdduna maxaarijul xuruf bu leer naññ concours bu ñu dem tamit ña ngi fay wane seen bopp macha allah rabbi waaye daal kontaan daal lay def ci loolu du ma ci am dara lu dul mbégte gu ma ciy am ak fierté nga xam ne damay xemmem sax man dama daan faral di wax ni musuma toog di ñaan yàlla naan ko yàlla nga may xaalisu àdduna musul am waaye su ma gisee xale yu mel noonu damay am envie sax am lu mel noonu ba mën koo defaat ci ñoom ngir seen morom yi def lu mel noonu ci caaxaan beneen wàllu wa damay gis ni seen morom yay def ak ñoom yooyu dañ leen di neexal di leen ci jox ay kër ak nangam ak nangam kon pourquoi pas star yi ci alxuraanu karim amuñu lu mel noonu loolu daal su may ci am lu may naqare daanaka loolu lay doon waaye daal mbégte rek lay am ci xale yooyu di mokkal alxuraan macha allah. léegi yow boo gisee xale bu mokkal. ci xale bi ngay yéemu wala ki ko jàngal koo ciy gën a yéemu ci ñoom ñaar. xam nga nag loolu chaque jour dama koy wax man sëriñ daara yi ñoo ma gën a yéem ndax xale bi moom dañ la ko jox mu nekk waraxatun bayda waaw feuille bu weex taal bu amul dara waaye yow mi mën a fekk xale bu am 4 ans nga fexe ko lijjanti ba mu xàmmee araf pédagogie boobu nga jaar kooku kon ku jara sargalaat la moo tax ki may njëkk a yéem mooy sëriñ daara bi nga xam ne moo def ci moom alxuraan ji beneen bi tamit
xale bi moom li nekk ci moom yàlla moo ko def ndax loolu moom xam nañ ko sanuqri'uka falaa tansaa illaa maa shaa Allah dafa am fi mu toll xale yi seen i catégorie xel dañoo wute mais sëriñ daara bi mën a xam kii lii mooy capacité am kii lii mooy capacité am ba mu mën koo teete ci loolu ba mu mokkal alxuraan ñoom tamit kenn demul ñu des wax dëgg fa yàlla macha allah. ma gis na la da ngay jóge fii région ba région di dugg ci oto yeeg yooyu da ngaa yor oto sax wala yoroo oto da nga am nga oto. waaw xam naa ne de moom li may faral di wax rek mooy tey oto moom li muy jëriñ mooy nga dugg ci rek yegg te ku yor otoom dugg yegg it ma dugg yegg rek moo am solo. métti na di yéeg ko macha allah li ma la wax sànq rek mooy énergie bi may poussé ci loolu mooy bëgg gu ma ko bëgg nga xam ne xaaruma ci dara xaaruma ci kenn ci leen damay dox rek di dem ku ma ci fekk it loo ma ci fekkee rek alhamdulilahi rabbil alamin waaye man damaa gëmut ni da ngaa war a xaar ba am lii ngir liggéeyal yàlla moom damaa gëm ni kenn ku ne fi nga toll jox na la kàttan goo ko mën a liggéeyalee ci foofu ndax yow yaa ngi exploité kàttan googu yàlla jox nga ko ciy liggéeyalam déet am defoo ko waaye nit warta wax ni damay xaar ba am nangam wala def nangam doo koy liggéeyal yàlla ci nangam fa nga toll rek liggéeyalal yàlla ci loolu te ñun lii dañ koo jàppee liggéeyal yàlla bu leer naññ suñu digganteeg suñu borom am ci yéen a ju sell macha allah rabbi ak sëñ Bassirou am na loon jaay doonoo gis la génne xaalis yomb na la lool ñaari junne ak ay lu tax loolu foo jëlee xaalis bi. man moom joxe dafa mos a nekk samay mbir ñi ma dëkkal ñëpp xam nañ ko samay mbokk xam nañ loolu sama yaay xam na ko man damay joxe sama yaay xam na ko dama daan joxe ba du ma dese sax yëre bu ma sol su ma amul lu ma joxe damay joxe man taxawu daara yi may dem ba ma koy def sax boobu internet xaw ma nga xam ne man xaalis moom dañ ma koo dénk rek maanaam day kii rek waaye day dem moo tax ku taxaw sama kanam boo mokkalee alxuraan di tari poosi laay njëkk a xalaat lu ci nekk su ci dara nekkul damay am lu ma naqari ba nga xamante ni maanaam joxe googu daal daa bokk ci man xaalis bi tamit fi ma koy jëlee tàmbalement bi daanaka marché yi ma doon dem dama fa doon def sama liggéey su ma demee bénéfice bu ma ci am ma koy séq ak gars yi alxuraan yi ndax man yenn saa yi damay nekk ci tooli ñaam bi yeeg ay gerte yeeg yooyu nangam su ma ko demee nag ba def ko weccat la ma cay amee rek laa doon bokk ak gars yi may fekk ci marché yi waaye mujj gi nag ndeysaan ñu baree bari commencé di ci jàpp bëgg mu gën a am doole bëgg may gën a dem bëgg di def ci transport bi yëpp ndeysaan sénégalais yu baree bari di ci jàpp ma leen ciy sant bu baax a baax di leen gërëm. concours bi di nga ko defaat bi nga defoon ren di nga ko defaat wala fi nga koy yemale. loolu nag ñu ngi ciy xalaataat bu baax a baax ndax xam naa ne xawoon naa bëri ay kii yu ci nekk donte ni waaye nag yéen a jaa ngi sell ba tey it bu soobee yàlla dinañ xoolaat bu dee maam daal dinañ jéemaat daal mu am incha allah comme na ma amee woon wala nu ko raw segam neex na yàlla dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan bu soobee yàlla. wax nga bi ngay danga jàngaat dab dabaatalam jàng boobu fan nga dab dabaale tolloon bi ngay kii man suufee woon naa loolu daanaka yaaseen sax yegguma fa woon waaw man daanaka alxuraan mën naa ne ci li ma ko fatum jàng ko daanaka matul juróomi weer mokkal ko carrément te boobu tamit dama doon topp ay minwaal yoo xam ni ay barnaamij yoo xam ne dañ koy teg ci seen yi daal ni ku bëgg a mokkal alxuraan ci 3 mois daal di lay tegal méthode ni la méthode bii la méthode boobu nag laa topp rek far yàlla def ci jàmm daal di bëgg ma mokkal ko rek ci kàttanam ak coobareem mu daal di demee noonu. ku la téyel boo wax ne mokkal nga. waaw kay maanaam tere naa ci ñu bëree bëri ñoo xam ne seere nañ loolu tey ku mel ni Xasan Fall doon koo xam ne ku mokkal alxuraanul karim la maanaam bi ma leen njëkkee woo sax ni leen mokkal naa dañ ne ma loolu lu mën a nekkee man leen maay jiite naa fi la macha allah rabbi ay ñoom Mouhamed Dieng ñoom tamit ñuy ñoo xam ne mokkal nañ alxuraan depuis 2003 bind ko doon ñoo xam ne seen alxuraan rafet na ñoom ñëpp daal xam nañ sama mokkal alxuraan macha allah. tey nga ñëw ci seex yi nga ñëwoon fi dikk di leen yët seen cadeau yooyu ndax ñoom du ma leen jox ñu téyel la sax ñoom ñu wër la ku nekk laaj la fenn ke laaj ayca ñii moom maa leen di laaj waaye duñu ayca ñëw leen nii nag cadeau yu leen di jox waaw dama leen di toog leen nii waaw ayca toogal nii yow waaw muy doon ñaari seex yoo xam ni moom danga may bàyyi ak ñoom muy ñoo xam ni damay wax ni dañ maa yéem ci alxuraanul karim muy ñaari seex yi moo tax bi ma defee vidéo bi mu am ampleur Sénégal yëpp jot ci may sant nag seen sëriñ daara ndax soxna la soo xamante ne nii local rek laay jooy ci moom local maanaam li mu naan local mooy bërëb bu yaatu bu mu jàngalee alxuraan waaye wallahi lazimi jëlal xale bu la neex ci ñoom bu jàngee alxuraanul karim rek da ngay yéemu ci yàlla ni lii nan la war a mën a nekkee ci alxuraan xale yu toll nii xale yoo xam ni ay 6 ans 7 ans di jàng alxuraanu karim dem ba koy wàccee loolu lu yéeme la kon seen sëriñ daara maa ngi koy ñaanal xam naa ne am na sax lu mu taxawal bëgg mu yaatu loolu bëgg naa sénégalais yëpp jot ci man xaw ma ban pexe laa ci mën a def ngir ñu ñëw jàpp ci parce que buñ ko jàppalee alxuraan la fii ci Sénégal lu wér laa leen di wax parce que moom du jàngal ku di ay jigéen rek lay jàngal ay jigéen ñoo fay jàngale ña fay jàngale moo leen jàngal alxuraan bañ mokkal ba mu mokkalee alxuraan seen kër tamit fexe na ba rakkam ju ñëw mokkal alxuraanu karim kon loolu mooy tàmbale nga aw yoonu baax waaye ku judd rek nga teg ko ci yoon woowu kon ñaar ñi mbokk yi faaw ma wanaat leen sama ñaari gaay yi nga xam ne maa ngi toog a ñoom muy soxna noo tuddati sax Mame Boussa Kébé. soxna Mame Boussa Kébé soxna si
soxna May Kebe. soxna maam Boussa Kebe soxna May Kebe démb nag def naa loo xam ni ñu baree bari ñi ngi naan lii est-ce que mën naa nekk te boo indiwaatoon da ngay gisaat ñu defaat lu raw loolu waaw tey soo leen laajoon ab isib comme tey ma ñëw ni aca a'uuzu billahi mina shaytaan rajim jàngal ma isibu wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatame wal masakini wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. macha allah isibu wa'lamu ban isib moo si topp. inna kathiran. aca taril inna kathiran. yaa ayyuhallazina amanu inna kathiran mina rahbi warruhbani la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. ما شاء الله بنزي موتو بتي إن كثيرا. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. ما شاء الله إنما السبيل بنزي موتو للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ما شاء الله إنما السبيل بن مستوب للذين أحسنوا بن اسم مستوب. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ما شاء الله yéen ñaar ko mag ndax mën naa xam ko mag yéen ñaar. xamoo ko mag. yow nag kan moo mag. ban at ngeen juddu. 2013 ñu ngi ci 10 ans mën lii ci alxuraanu karim doon lu yéeme mbokk yi maanaam lu xel dul nangu la te fi mu toll loolu dama ko doon topp ci arabe yi jàpp ni foofu rek la mën a nekk ndekete yooyu ñu ngi ko am ci biir réew mi ñoom nag tey laa ñëw indil leen ay cadeau tey dama leen a indil ay cadeau ñoom sëñ Saliou tey damaa indil xale yi ay cadeau xale yi kay ay cadeau laa leen indi tey damaa bëgg ngeen sol jasneer ni seen moroom yi waaw tey jasneer laa bëgg ngeen sol ko macha allah bii pour benn seex bi la waaw macha allah lépp rek ngir bëgg rek gën leen a encouragé ci alxuraan ndax ñii tey gone yi nga xamante ne toll nañu seen i âge doon yëngu ca benn wàll wa nga xam ne tey ci musique ak nangam gis nañu yéegal nañ leen ay podium jox leen ay kër ak i teraanga kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy nitu alxuraan tamit damay faral di wax ni sax ñun dese nañoo jàppalante suñu biir dëgg-dëgg waaw xaw ma nag ba xam koom gi daa ñëwul ci ñun xaw ma waaye daal ñun fi ñu tolloo rek nee naa leen du ma xaar dara ci ñoom loolu laa jox lii tamit bii man maa ngi ko jox moom tamit jasneer la maa ngi ko jox yaayam moom yaayu xale bi bii maa ngi ko jox sëriñ daara xale bi moom tamit jasneer la soxna ami mi nga xamante ni ndeysaan moom moo tax ba xale yi mën lii yëpp ndeysaan moom laa jox jasneer bi ndeysaan macha allah jaay kaay jëlal soxna ami muy jasneer yoo xam ne bëgg naa ngeen koy sol di ma ci ñaanal baax a baax waaye tamit du ma fàtte tamit sëriñ daara bi nga xam ne jàngal na leen moom tamit kenn demul mu des waaw anamu moo leen jàngal acca ñëwel ni di soxna Ami Cissé moo ko moom macha allah Naylul Awtaar mi moo ko jàngal rakkam la alhamdulilah jàngal gi tabarakallah macha allah kon moom bii mooy borom moom waaw bu ko defee nga koy waaw nga barkeeloo ko incha allah rabbi tabarakallah am na ñoo xam ne tamit bi ñu seetaanee vidéo bi jël nañ seeni wërsëg dugal ko ci ba mbir mi dajale naa ko mu mat 30 000 moom tamit damaa bëgg xam naa ni dañ koy jël rek daal di koy boole ci kii bi xaw ma nag kuy téye yéen ñaar kuy téye ku may jox mu téye kon naa jox ki féete loxo ndijoor bisimilah acca lii xam naa ni xaalis bi koo koy jox koy jox xaalis bi bàjjan la koy jox ndeysaan kon yàlla na yàlla barkeel alxuraanul karim kontaan nañ lool yéen tamit
maa ngi ñaanal site bi Tanime TV yàlla na yàlla gën a dëgëral ndax moom tamit ci lu baax rek lay wone ñëpp gis nañ loolu kon yàlla na yàlla gën a sàmm gën a dooleel alxuraan fii ci réew mi aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. waaw sëñ Bassirou yaa ngi doon wax léegi nag ne soxna si ku koy jàppale ku ko war a taxawoo ak yooyu yow moom daa mel ni gisoon nga président dañuy wax ne ki nga gisoon moom président la toogoon nga Ablaye Dia Ablaye Dia moom président alxuraan lan ko mën a tuddee mooy seen président bu soobee yàlla moom tamit xam naa ne ku bëgg a liggéeyal yàlla la jaaree ko ci téeréem bi te soxna maami mi ku mat a jàppale la incha allahu rabbi xam naa dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba mu jot ci liggéey boobu nga xam ne door na ko ngir bëgg a liggéey ndax fii dafay luye te boo ñëwee ci local bi mën ngaa bañ a am xemmemteefu dëgg-dëgg nag jàng alxuraan waaye xale yi buñ la jàngalee alxuraanu karim di nga xam ne kii ku mën a wutal local la ngir mu mën a am ay dongo yu bari ndax day collecté parce que local bi yaatuwul ba tax fee am na foo xam ne dafaa bëgg a tàmbale ab liggéey kon incha allahu rabbi foofu suñ bas tàmbale nañ ba kuule ba raax biir gi bëggoon faa dem balaa koor geeg yooyu nga xam ne fi ñu toll am na ñaari téeméeri xale ak ñett yoo xam ñi ngi ci biti di ñu xaar amuñu fu ñu leen dugg incha allahu rabbi bu soobee yàlla sunu kéem kàttan dinañ ko ci def luñ ci mën ci jottali ñi nga xam ne buñ ci jotee incha allah def ci seen kéem kàttan ngir loolu mën a nekk ndax liggéeyal yàlla la liggéeyal alxuraan la damay faral di wax ni rek fii moom kenn sañu fee xawati wax ni bëgg naa liggéeyal yàlla waaye gisuma fu ma ko liggéeyee liggéeyukaayu yàlla yaa ngi nii kon fastabiqul xayraat aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Bassirou ñu ngi lay ñaanal ba yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom taxawu la loo xamante ni moom sama ci xalaatu bopp la moom li ma la junjoon ci biir daal nan la ko wutal léegi oto boo xam ne moom da ngay waaxu yokku jéego yi jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV ñu dalaloon tey sëñ Bass moo daan dalale waaye tey ma dalal ko nag moom ñu ngi am mbégte lool nag di feddali sa kóllëre ak daara ji sa daara sa kii saa boo fi bëggee ñëw rek loolu ñuy wax cour commissaire de compte la fa ma yenn saa nga dikk rek bettunu rek daara ji moom may nan la lool jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanime TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor